asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare baax mbokk TikTok yi ak mbokk YouTube bi di leen nuyu baax di leen jox seen wàccuwaay tey nag di nuyu di kontaan ci abonné yi ak topp gi yëpp ak ñi envoyé message di rafetlu liggéey bi ñi envoyé message di ñu wan ne seen xol tooy na kontaan nañu ñëpp ñu ngi leen di siyaare bàyyiwuñ kenn loolu donc lañ doon ñaan yàlla dañ ñaan yàlla képp jëflante ñun rek yàlla na suñu borom def sutura te loolu lañu suñu borom defalagun te yàlla na ko suñu borom continuer li tax ma def vidéo bi nag tey mooy mbirum football bi wàllum tëjkaa yi mën nañu di laaj ci suuf ak wàllum secret football nañ xam ne li may joxe ni ci YouTube bi li si ëpp dama koy liggéey lii laa yor topp gi ñu ma ciy topp nag sonn nañ ma ci loolu ba tax na dama koy dugal benn yoon ñu gis ko ñu xam ne lii may joxe ci YouTube bi loolu laay joxe PV yooyu ñu may jël sëñ bi dimbali ma secret football dama am mas yooyu nañ jël lii may dugal nii na nga xam ne képp ku ko liggéey gis résultat ñu koy liggéey di ci dem final bari na lool suñu borom nag mooy dagal su nangoo lépp rek sànni pas ci ijaaba bi yow ñu koy liggéey rek loo am du tuutul ci ijaaba boo ko defee suñu borom sottal ko ci kàttanu saa borom tëjkaa bi nag dama koy indiwaat na indi bu moom laa mujjee dugal tëjkaa bi mooy la yastaxlifanahum la yastaxlifanahum moo nekk nii góol bi laa def ci biir góol bi turu góol bi mooy nekk fii ci miim gii nga laxasu ko morso bu ñuul layastaxlifanahum nga laxasu ko morso bu ñuul mu teg ko ci loxo ndeyjooram bi mu soobu suñu borom fii mi ngi taxaw ci kaay moom bal du fa jaar bu naree dugg nag mën naa blessé wala dara encaissé bu naree encaissé mën naa blessé wala dara équipe boobu su naree encaissé mu blessé ñu génn ko wala dara waaye góol bi fii ñuy takk li nekk ci loxo bi bu ñuy sori kaay yi suñu borom mën naa dogal bal du ko romb dugg ci kaay ci kattanu saa borom da nga xam ne lii may joxe loolu laay liggéey bu dee wàllum sa marque nag joxe woon naa ci benn yi ci des nag dafa am ay xaatim yu ñuy dagg turam ak turu yaayam la ñuy dugal ci biir xaatim bi fu la neex tollu dóor mu dugg am na si yoo xam ne nag maanaam nañ la ko joxe woon da nga am sart génn ko wala siiwal ko wala joxe ko waaye kon nag leen koy joxe parce que boo waxee loolu am na dañuy yaakaar ne dara la te suñu borom loolu la dogal kon lii mooy tëjkaa bi la yastaxlifanahum gii képp ko def ubbi ñu ngi wut ci tur gare jox ko mu takk ci loxo na yor suñu borom mën naa dogal lu jël bi jërë ngeen jëf